asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabaan di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp yàlla na ko yàlla boole jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabaan. waaw fasem pay li de mooy fase moo xam ne nangu na delloosi ci lu dul ñu koy fasaat. ci lu dul ñuy laaj jigéen ñi ba xam ànd na ca wala àndu ci mooy saa bu nit fase soxnaam benn yoon yéene ca menn fase te fase moom menn fase jiituwu ko woon loolu moo tudd fasem payli fii ak idda ja jeexul soxna si saa yu neexee góor gi mu ne ko maa la fase woon génn naa ci loolu lay wax jigéen ji ànd ci ak mu ñàkk ca ànd soxlawul ñu di ko fasaat ndax koo xam ne dañ koo fasem payli daanaka mook soxna la ndax ñoom ñaar ñi dencante te góor gi fase soxna fasem payli ci biir idda ji ku ci faatu sa morom dara doon kon sëy bi tasagul fasem payli mooy fase moo xam ne sëy bi tasagul tasu dëgg bu idda ji jeexee nag lay door a tas goo xam ne buñ ko bëggee takkaat dañ koy fasaat joxewaat cen waaye fekk idda ji jeexut fasem payli la parce que moomu moo tudd fasem payli mi ci des dana wax baa in mooy bu idda jaxasee jeex day nekk baa in parce que moo xam ne mën nga ko takkaat waaye nag da ngay dem gorowaat ñu laaj jigéen ba mu nangu ñu woy ay kilifa may la ko nga joxewaat kenn di fasaat ko mooy fase mu baa in bi ci des mooy fase mu dog mooy koo xam ne boo ko fase woon soxna lu man ñetti yoon boo ko xasee fase moo xam da nga koo def ci benn yoon wala da nga koo fase takkaat ko takkaat ko fasewaat ko mooy parce que moo xam ne boo ko xasee fase soxna si moom sañoo koo takkaat li fi yëg iddaam jeexut mu sëyi feneen ba yàlla dogal mu tasaat fa idda waat ba idda ji jeex nga koy door sañ takkaat yi wax baax da saw ji ñetti xeeti fase yu ñu am fase yëpp nag buñ ko xasee fase jigéen néeg bi mu nekkoon di sëy fa la war a des ba iddaam jeex loolu moom fasem payli ak baayin ak fasem batt ñoo ci yem booleem fase yi dëgganut ñu fase jigéen muy génn këram gam doon sëyee te idda ji jeexut siiw nag la kuñ fase rek mu daal di dem ci saasa waaye loolu dëgganut ci lislaam su boobu daa wax ne yéen góor ñi bu ngeen fase seen soxna bu leen génne te day jeexut waxit ne jigéen ñi buñ génn tere nañ jigéen ñi mu mer dem tere nañ góor gi it mu di ko génne këram te day jeexut ci biir néeg ba mu nekkoon la war a des ba idaam jeex bu dee fasem payli la moom góor gi ko war a dundal lu dul jaxasoo moom rek ak bànneexu ci moom la ko ca waroon lépp day wéy di ko war bànneex ko la sañut fii ak fay li wukum tu sañu bànneexootu ci moom bu dee passé yi ci des nag bu soxna si bàyyin wala passé batta soxna si ëmbee moo ko war a dundal ba muy am doom waaye bu ëmbul nag duñ ko war a ko waaye nag nee bi moom ci la war a des di ci dëkk ba iddaam di mat wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa fay ci ab sëyam dem ci seen kër ñaan baat mayuñ ko nee na mu jekki-jekki ne tas na sëy bi daal di sëy yi ci geneen góor mooy laaj atteb islam ci loolu jigéen du fase boppam boroom kër rek moo ko mën a fase wala mu dem ci yoon woo ko lijjanti leen su mënta lijjanti ko mu tas sëy ba waaye keneen mënta tasu sëy baayam mi ko maye woon mënu koo tas kon saa bu jekkee ne tas na sëy bi dem sëy ci keneen na jàpp ne kooko ko yor ñoom ñaar seen diggante daganut ndax soxna si jàmbur la keneen kuñ ko mën a may soxna si jàmbur lañ ko may pas-pas boobu baaxul wallahu taala alam mbokk mi laaj mbayum dër ndax asaka war na ci bu dee waaw nisaab bi ñaata lay doon mbayum dër bu fekkee ne ay lujum ñuy tudde ay lujum lañ cay bay yooyu moom ci mazhabu Imam Malik asaka waru ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne day gis baax waaye nee na su baax bi waaye jeex day gis ay tâche muy laaj ba xam day nekk ba tâche yooyu jeex mu door a sang wala mën naa julli wala tâche yooyu waaw bu fekkee ne tâche yooyu ci mbërëg mi ne bokk day loolu ñaari mbërëg buy jeex dana am ay mandarga yooyu sax dañuy bëgg mu xaar ko bu génnee mu leer ko ne mbërëg mi jeex na takk kon day nekk ba yooyu lépp génn ba jeex takk mu daal di sangu door a tàmbalee julli wallahu taala alam mbokk mi laaj na ñi nga xam ne dañuy takk ak ceen waaye nag gàllaaj ma ci nekk mu ne bu fekkee ne gàllaaj gu dagan a takk la ndax ceen gi dana dagan
waaw takk ceen de ci taaru jigéen la bokk, daganul ci góor nag muy takk ay ceen, moo xam or la moo xam xaalis la wala leneen. wallahu taala alam. mbokk mi laa nee na yére yu am sobe ndax buñ ko dugalee ci ndox rek génne ko laab na. waaw yére yu am sobe day li koy laabal mooy póotit ma ñu dem ba safatul sobe, xeeñut sobe, yorut melaw sobe. waaye fii yaa ngi koy fóot saa yoo génnee mbu mi póotit mi xeeñ sobe wala mu saf ko wala mu yor melaw yi, mbu mi laabagut. moo tax li gën a jàpp na ci fóot lu am sobe mooy nga njëkk koo fóot ak ndox ak saabu ba mu set, nga xam ne jëm mi sobe nekkatu ci, léegi atte bi moo fi des. su ko defee boo ko dugalee ci menn ndox rek boo génnee mu laab. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na rajab dañ ciy tere tuur deret te mu gis ne manifestation yi ci amoon ay bakkan root na ci, muy laaj kan mooy responsable yooyu. waaw dañuy tere tuur deret ci rajab, dañuy tere tuur deret ci weer yëpp, du rajab rek nag. lu jiitu lislaam la ñuy wax ne ñoom jaahiliya dañ koo wormaaloon mu daawuñ ci xeex. worma jooju nag lislaam da koo saxal, bëgg ne bu nit dikkee bu ci def ak mooy yàlla, te lu waaye doon def ci lu baax mën ko ci yokk. waaye nag jëmmi tuur deret moom amul wenn werum dagal, yëpp la arab, kenn wërta tuur deret kenn ci lu dëgg. bu amee nag fitna bu fekkee ne ñi ko sabab teguwul ci yoon, su boobaa ñooy gàddu responsabilité ba. bu dee fitna ji jàqiku nag ñëppay gàddu, ñi laal ci fitna ji ñëpp ak ñi sabab fitna ji ñëpp ñoo koy bokk gàddu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bëgg a dugg ci tarixa bokkut ak bi ay waajuram nekk, loolu luy àttee bu fekkee ne waajuram dañ ko tere. bu fekkee daa nar a dog ak ñoom tey dog ay waajur, loolu ci kabaayir yi la bokk. ne ci ab tarixa nag doorut farata jooju aggut foofu. dund bu baax la woo xam ni ki sañ ne caa dugg ngir ñu defar ko, yar ko, yóbbu ko ci yàlla. waaye du nekku ci nekkul ko ne rek nekku ab jullit. waaye dog ak mbokk moom dafa xaraam bu wér. lépp loo xam ne lu baax la looy wut te mu nar laa xañ, nar laa teg bakkaar bu mag, loolu dagan ci nit mu di ko def. wallahu taala alam. mbokk mi laaj mbokk mu faatu woon ñu miraas ko ba noppi séddale alalam, ginnaaw ma nag am na leneen lu feeñ loo xam ne bokkutoon ci lañ miraas, loolu nuñ koy def? waaw dañ koy miraasaat. xëy na bu dee lu amul solo moom mën nañ koo saraxe ñoom ñëpp, buñ ci juboo ñu saraxe ko wala ñu bàyyee ko kenn. waaye bu dee lu am solo la ñëpp aajo nag dañ koy miraasaat. du jar ñuy dellu ci miraas bu njëkk, waaye dañ koy jàppe lu bees, ñu xool ñi ko war a doon kenn ku lu mu ci war a am ñu jox ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj jigéen ju am doom, dereti meret jooju muy gis ñaata fan lay toog gën jaa yàgg mu jeex? ci mazhabu imam Malik de ñaari weer la, mooy li nga xam ne dereti meret du ko weesu ñaari weer. su ko xasee mat leneen lu mu gisati nekkatul meret waaye leneen la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj na nag ku niseroon ne juróomi mbir yi daal su ma ko amee dinaa woor ñetti fan sante ko yàlla. nee na misère googa nag ñett yaa am, waaye nag matagul juróom. boo nu muy def moom la misère bu fekkee juróom yëpp la wax ne su ci jotee lay door a woor, kon day nag ba jot juróom yi. bu fekkee nag daa jublu ndax lu mu ci jot rek wala bu jotee la ci ëpp, su boobaa kon mën naa woor, mën naa def misère. wallahu taala alam. mbokk mi laaj kuy sujjóot ba'da salaam ndax day kàbbar buy sëgg wala déet? waaw, ba'da salaam ak qabla salaam yëpp saa bu ko nit kii sujjóot day kàbbar buy sëgg, kàbbar buy siggiwaat. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñu doon julli am ku ne ci seen biir koo xam ne yaramam neexut, ñu ndee ba ci mujj rek mu jékki-jékki sëlmal, am ñu ko dégg jàpp na ilimaan a sëlmal, ñu daal di wax asalaamaaleykum ñoom itam. ginnaaw bi nag ilimaan ci la door a sëlmal. ñu laaj ba xam ndax ñooñu seen jul day yàqu wala buñ sëlmalaatee rek mu baax. waaw bu fekkee ne noonu la demee nga xam ne njoom dee tax dañuy wéy rek bu imaam sëlmalee ñu sëlmalaat, sëlmal googu ñu dolli njuum te waral ko ilimaan koy gàddu, su jot waru leen ci defar leen ci te julli ko dana baax insha allahu taala. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lu mel ne Tigo dañuy jékki-jékki envoyé la message ne la boo composé numéro nangam ak nangam mën ngaa gañe xaalis. mu ne nag ndax loolu ku ko def ba gañe ci ginnaaw ñoom ñoo ko coobarewu, ndax xaalis boobu dana dagan ci yow? bu fekkee ne joxe woo dara
waaye bu fekkee ne loolu nga envoyé yow sa xaalis da cee dem loolu carte la dañ laa laaj as xaalis ngir ngay carte boo gàñee ñu jox la xaalis bu bari bu fekkoon nag lu ñuy maye la nga xam ne yow benn dërëm ñàkk ko ci joxewu dara li ngay envoyé doo ci fay dara su boobaa seen coobarew la ñoo coobarew di neexal seeni client waaye dafa mel ne nag ñaar yooyu yëpp faaw yow nga joxe dara loolu ngay dugal nga am loo cee fay loolu carte la te carte nag genn dëgganu ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na foo ci ay cër ba yëg ci bànneex dafa xaraam waaye ndax nag koo xam ne bu ko defut dana njaaloo ndax kon du dagan ci moom mu def ko ngir bañ a njaaloo du dagan ci moom mu bañ a njaaloo tax muy def beneen bàkkaar boo xam ne dafa xaraam ci ab jullit li mu war a def kay mooy moytu wala topp yonent bi alayhi salaam ci sunnaam li mu waxoon ne ku mën a takk soxna ci yéen na ko takk ndaw lu toll ci yëg ne aajo woo na ko te mën ko na takk soxna su ko mënut na bari lu muy woor kon na bari lu muy woor dañ ci dégg ne kon lépp luy tax sa bànneex jeqi ko na nga ko moytu kon na moytu di waxtaane yu demee noonu wala toog ci barab yi mel noonu wala di wéet bu fekkee ne bu wéetee la koy yëg saa yu mën a takk soxna mu takk soxna loolu la ñuy fegoo waaye lu xaraam dee suñu moytoo lu xaraam leneen ci yu mel nii ndax ñaar yëpp lañ mën a moytu mu jeex fekkoon dana ñaar yu dong fi am leneen amul boobaa ñu wax waaye leneen mën naa am ndax liy jeqi bànnee xam mën na ko moytu du jeqi bi ci des it wax ne na ko def te tuub gi ñu soxla mooy tuub goo xam ne boo noppee dootoo ko defaat waaye lii lu dëkkal nit ki la bu ko defoon tey tuub ëllëg it xelam mën na caa defaat te loolu bu yàggee israr la koy jural mooy nuur ci bàkkaar te loolu dafa xaraam lool kon na moytu te jëfandikoo li ko yonentu islam digle woon ci koo xam ne dafa toll fu mel noonu bu fekkee ne mënta takk soxna na bari lu muy woor te moytu barab ya ko yay jàqi fitna ci moom wallahu taala alam mbokk mi laaj ndax ab jullit sañ naa jënd alal yi nga xam ne banque yi ñoo koy jaay wala douane ji ko ndongoo ci nit ñi waaw loo ci xam ne de nongu ga tegu na ci yoon anam gu lislaam nongu ci lañ nongu alal ja ku def lu ñuy tere loo xam ne lor yëpp ci ne te waxoon nañ dañ koy tere mu def ko buñ ko mbugalee nongu alalam buñ la ko jaayee sañ bu ko jënd amma bu fekkee nag nongu gi teguwul ci yoon noggutul ak ëpp dooleeg wala bëgg a favoriser ay nit ci kaw ñeneen su boobaa moom alal jën ci nongoo nangu alal jooju dëgganut kon kenn wërta xam loolu di ko jënd saa bu leeree nag ne anam giñ jële alal joom anam gu dagan la ndax nit ki doon def loo xam ne ñëpp ci nar lor ñu tere ko ngir ne lii day lor ni réew mi moom mu lànk dem di ko def kooku buñ nangu alalam yoon sañ na ko nangu su boobaa su ko jaayee sañ bu ko jënd waaye saa boo xamee nag ne ak noggutu la wala ëpp doole moom alal jooju moytu ko moo ci gën xëy nag suñu barab yi nga xam ne leerut nañ ndax nongin wi tegu na ci yoon wala teguwut ci yoon ku ko mën a moytu mooy li gën waaye saa bu leeroon nag ne nangu gi jaar na yoon moom dara nekkul ci dëgg boobaa incha allah wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit ku faatu am juróom ñoo xam ne moom ñoom juróomi góor la ñu mbokkal baay ak ñeenti jigéen yu mbokkal baay am na genn góor gu mbokkal ndey ak baay ak ñetti jigéen yu mbokkal ndey ak baay waaw bu fekkee ne ñooñu dong la ñoo koy doon tey ñi mbokkal ndey ak baay ñooy doon boobaa alal ji dañ ko def juróomi cër jox góor gi ñaar ñetti jigéen yi ku leen jox la benn bu fekkee ne ñooñu rek ñooy doon ndax ki mbokkal ndey ak baay ku góor bu fi xasee nekk ñam mbokkal baay ña ca des nga xam ne baay dong lañ bokk moo xam góor moo xam jigéen lañ kenn du ci doonati wallahu taala alam mbokk mi laaj ne cen nga xam ne mi ngi nekk 26 000 fi mu toll nii la ko sëriñ bi def mu ne bu dee nag commencé sëy ndax genn wàll loolu lay doon wala waaw cen de bu dee aqallu sadaqa mooy gën jaa néewi cen te mooy rubu dinaar te loolu soriwut ak loolu ñuy wax noonu loolu ab jeeg ak ub jànq ñoo ci am ku mas a sëy ak ku mas a sëy ñoo ci am maanaam deesul fas ab sëy te aqallu sadaqa bépp sëy bu ñu fas ci mazhab bu Maalik te lañ ci joxe matul aqallu sadaqa day jàpp ne sëy bu baaxul bu fekkee nag sadaqul misli lay wax cenu kem maanaam kenn ku ne sa kenn kooku moom ki mas a sëy ak ki mas a sëy duñ bokk ndax cenu kem dañuy xool tolluwaayu nit ki ñi lañ baaxoo jox bu dee jànq
ku ma sa dem kër wala bu dee ku ma sa dem kër ñooy mën nañu bañ a tolloo waaye loolu nag ci orfu lay dellu nit ñi baaxoo juboo ci dara di ko def waaye li nga xam ne nag mooy li gën a néew nga xam ne mënta ñàkk moom ngir sëy bi door wér loolu moom jigéen ñëpp ñoo ci yam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na góor goo xam ne dafa jote ak soxna si jàmbur te fekk booba soxna si ëmb bu sori muy laaj ba xam ndax soxna si loolu da ko war a wax borom këram ak ndax sëy bi daa war a wéy wala dañ ko war a dindi ak daal luy seen atte ñoom ñaari ñoom def nañ lu ñaaw lu rëy fa suñu borom subhanahu wa taala ndax njaalool te njaalo bokk na ci bakkaar yu rëy yi lool rawatina njaaloog soxna si jàmbur nag waaye nag du tee sëy bi moom day wéy ndax lu xaraam la lu xaraam du araamal lu daganam njaalo gi ndaw si njaalo du tee moom ba tey mu dagan borom këram amaa nag ndax da ko koy wax wala du ko wax yonent bi alayhi salaam de mas naa wax ne ñaawteef yu mel nii ku ko def yàlla suturaal la na nga suturaal sa bopp te tuub waaye ku ñëw fi man wax ma li nga def dinaa dawal ci sa kaw àtte yàlla bi booba nit kum rek moom ràpp ci la ko doon waxee kon dafa mel ni ñaawteef yoo xam ne ku yàlla natt mu def ko ku ko xamut waru koo xamati nag kon bu rawatina bu dee barab yi nga xam ne àtte lislaam du ko far kon tuub nëbbu ko te tuub jéggul boromam mooy li war soxna si bu doon ci àtte lislaam nag moom soxna si dañ ko war a rey ndax ku njaaloo fekk mu sëyul góor gi fekkee mas na am soxna it moom dañ ko war a rey bu fekkee mës na am soxna nag war nañ ko caw téeméeri yar yóbbu ko fa sori tëj ko fa at loolu mooy àtte bi lislaam bi waaye bu fekkee dox fi nag tuub mu fi sës ndax ñaawteef la bu fekkee yàlla suturaal na leen ba xamuñ ko nañ suturaal seen bopp te tuub dellu ci seen borom fas yéene nag lu mel noonu bañ leen darate waaye nag sëy bi moom day wéy di doon ab sëy diggante borom kër bi ak soxnaam si wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ak tawbatu nasuux xasida googu ndax sëriñ bi ko taalif wala déet waaw tawbatu nasuux te benn nusxa ci xam waaye boobu it dégg naa ñu ciy wax warante ndax sëriñ bi ko defal dafa ko waaye nag awma ci lu ma leer. mbokk mi laaj it ne ndax ab sarax sañis na ko jox mala lu mel ne picc yi wala ay xët yi wala yu mel noonu waaw sarax de bu dee sarax bu warul bu dee saraxub coobarewu manis na ko jox mala sarax bu war nag muy asaka moom sunu borom moo wax ñañ koy jox kenn suñu ko jox ñeneen moom dee su ko jëmee ci ñooñu waaye bu dee saraxu coobarewu yi nag manis na ko jox nit manis na ko jox mala doy salaam boo xam ne ci xadis ne mu benn jullit boo xam ne dana jëmbat am jëmbat lu dul ne luñ ca lekk day doon sarax lu ci rab lekk wala picc lekk ko ci ab sarax lay doon ci moom am na xadis boo xam ne it ki romboon ab këlbu mu mar lool mu fexe ba mu jox ko mu naan saxaaba yi laaj yonent bi loolu mu ne rasulté wu ne ab tiyaaba am na ci kon ku def lu baax ci xayawaan yooyu yàlla dala ciy bindal tiyaaba kon sañis na leen a sarax jox leen ay ñam jox leen naan wala yu mel noonu waaye kenn du leen jox nag saraxu farata wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na di julli tàmbali di jàng fatiha tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim ak booy jàng aw saar tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim luy attee loolu de ci mazhabu imam malik bi ñu nekk dañ koo sib ci jullik farata jullik naafila nag manis na ko ca def waaye jullik farata moom deesu ci jàng bismillahi rahmaani rahim ci tàmbali wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kii nga xam ne dafa dénkaane ak juróom nee na kim ko dénk da ko wax ne ko saa bu juree jigéen borom jur gee koy moom bu juree góor moom muy laaj ba xam loolu luy attan ci lislaam ci masab Malik lu mel noonu dëgganut ndax ñoom day jàpp ne loolu ijaara la maanaam loo di liggéeyloo nit di ko fay te su boobaa lañ koy fay daa war doon lañ xam te kooku xamut li ñuy fay lu mu doon ndax jur gi mën naa bañ a jur rawatina loolu mu wax nag nga xam ne da ciy xàjjale bu juree góor bu juree jigéen am na ñoo xam ne sax dañ naan rek bu juree benn yoon kii jël bu juraatee kii jël waaye yooyu yëpp ci masab bi dañ koy tere ndax loolu ñoom dañ jàpp ne ijaara la liggéeyloo nit la te booy liggéeyloo nit la nga koy fay dañ ko war a xam te kii li muy jot xamu ko xamul ba xam dana am wala du am bu am xamul ñaata doom lay am loolu moo tax ñoom dañ koy tere li baaxoon daal mooy di ko fay weer wax ak moom di ko fay weer wala ci at mi nga ne ko nangam la lay fay wala nangam fan yi ne mu fay la nangam di ko sàmmal jur gi
wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lan la lislaam wax ci jullit buy tabax hôtel. hôtel de barab la boo xam ne danañ ko jëfandikoo ci lu baax di ko jëfandikoo ci leneen, lu dul mu xam ne day hôtel boo xam ne dañ koo jagleel lu bon dong, su boobaa nag ku xam loolu waru koo tabax moom. bu dee hôtel yi nga xam ne nit ñaa ngi koy jëfandikoo ci lu baax, lu am njëriñ, aajo tabax ko dara nekku ci. nit ki ca def ab safaan nag kooku mooy gàddu bàkkaar. li ñu bañ koy mooy def loo xam ne lu bon rek ko tax a jóg. foo ko daam barab boo xam ne mooy yàlla rek lañ koy doyee kooku mu tabax ko dëgganul, ndax yaa ngi dimbali nit ñi ci lu bon. hôtel nag defuñ ko ngir mooy yàlla, nit ñi nag dañoo baaxoo di fa mooy yàlla, waaye taxu ko jóg ci dëgg-dëgg. kon nag tabax ko rek ngir ne hôtel la dara nekku ci moom. allahumma mu xam foo xam ne hôtel bañ fa tabax moom leer na ko ne lu bon dong lañ fee def, keneen defu ko ngir loolu, nga xam ne day mel ne dañ koo jagleel lu bon. loolu nag fuñ ko xamee moom ab julit warut a bokk ca fu ñuy taxawale loolu. waaye dafa mel ne nag hôtel yi am yëpp moom jàpp ma ne dañ koo jagleel loolu. wallahu taala alam. ne tabaski ñiñ ko digal ndax mooy ñi am soxna rek, ndax daa gis ne na ay góor ñoo xam ne bu ñu amul soxna soo leen laajee da nga tabaski dañ la déedéet ndax amul soxna. suñu amee soxna nag danañ fexe ba tabaski doon dañ koy lebi, ñu laaj ba xam loolu luy àtte bi. tabaski di sunna la ci ku ko man, tënkuñ ko nag ci am soxna, tënkuñ ko ci góor ak jigéen nit nag, mooy képp koo xam daal man na ko sunna la ci moom bu dikkee mu def ko. man ngi nag mooy ne njëg gi ñu koy jëndee bu mu doon loo xam ne mënoo koo ñàkk ci at mi. masalan koo xam ne dañoo réglé li muy dund ci at mi mook njabootam, bu ko amee la ca des bu ma tee njëgu tabaski sunna la ci moom. waaye koo xam ne la nga koy jëndee ab góom la bu doon des ci yow, nga xam ne am na ci sa yu mënta ñàkk ci sa dund yoo xam ne moom nga jëndee ko kooku wër la. bu ñu seetee foofu nag dañuy gis ne kon ci réew mi ñi nga xam ne tabaski sunna la ci ñoom du yaatu lool. su ko defee it nag tabaski ki mu doon sunna ci moom mën na koo def dafa leel ko ñim jaboote ci biir këram, donte sunna la ci ñoom. masalan nit mën naa jaboote ay doomam yu mu kàllaf ba mën a am tabaski, wala ay soxnaam yoo xam ne am nañ luñ mën a tabaski, waaye moom borom kër gi bu jëndee am tabaski yéene ci boppam yéene waale ci jabootam gim jaboote di leen dundal dëkk ak ñoom, su boobaa ñoom ñëpp tabaski wàcc na leen, donte ñoom sunna la ci ñoom sax jëru. masalan soxna si nga xam ne am na alal ju mën a tabaski, borom këram tabaski yéene jënd ak tabaski waaleel ko, tabaski wàcc na ko moom soxna si. ku ko man nag sunna la ci ñoom, waaye lii bu amee it baax na. amaa nag tënku ko ci ne su ma amee soxna daal faaw ma tabaski, loolu aada la moom suñuy aada la waaye du jaamu yàlla. kuy wax nag ne mu man ko ba noppi ñàkk soxna tax nga du ma ko def, kooku it aada lay topp waaye toppul diine. kon diine daal mooy ki ko man te mooy lii ma wax nii, njëgam du doon loo xam ne ci lu mënta ñàkk ci dundam ci at mi ci la koy jële. kooku sunna la ci moom mu tabaski, moo xam góor la moo xam jigéen la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na am góor jigéen luy atteem ci lislaam ak naka la ñuy def ba mu jóg ci suñu réew mi. naka la ñuy def ba mu jóg ci suñu réew moom yar la ak jàngal nit ñi ak xeex mbon gi fi nekk. luy atteem ci lislaam nag mooy ci yu xaraam yi yàlla araamal rëbboo ci la bokk. dañuy wax sax ne kuñ fekk ñu koy def ñaari ñuy def ak ngóor jigéen ñu fekk ñu jëflante nañu rey ñaari ñëpp. loolu mooy seen atte ci lislaam. kon du lu bon la, lu xaraam la, lu ñaaw la, loo xam ne ku ko def yow na mbugalum yàlla nit yi yonent yàlla loolu ne ko doon def sunu borom day na alag wëlbati suuf ci seen kaw ngir ñaawteef yooyu. kon lu ma ta moytu la réew muñ ko defee mu ne it nag war nañoo tiit lu mel ne la daloon nit yi yonent yàlla loolu ñu dal leen. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne yomal xiyaamee jullit yu góor ak yu jigéen ñi àndoon fi nekk ay soxna buñ tàbbee aljanna ñooy nekkaat soxna yi seen borom kër yi woon ci àdduna. te it mu dégg ñu ne alxuraan wax ne àjjana ay xawrul ayn ñoo fa nekk. waaw àjjana de al xawrul ayn mooy jigéenu àjjana, ñoo fa dëkk bokk ci teraanga yi sunu borom di teral leen nit ñi ëllëg. waaye jigéen ñi nga xam ne it ay jullit lañ bokk na ci seen teraanga it bee moon xamee ñi nekkaloon fii ci àdduna yàlla boolewal leen ñoom. kon jullit yu góor ñi dañuy am fii ci soxna ya ñoo xam ne seeni soxna lañu woon fii ci àdduna, waaye amaatit nag
ci xóorul ayn waaw bu ko defee nag jigéen ñi moom ñu nekkoon seeni borom kër ñoo koy nekkaat fii wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am ay kaay yu ñuy jaay ci dëkk bi yoo xam ne dañ kaa def drapeau yi ñuy tudd ay góor jigéen muy laaj ba xam ndax ñun jullit lu ñu war ci yooyu ndax jaarul na ñu di ko jënd di ko jariñoo wala déet. waaw lépp luy màndargal ak mbon de ab jullit waru ko jëfandikoo bu wéree ne ab day jëmmal seen drapeau moom saa boo ko jënd di ko jëfandikoo yaa ngi leen di tasaareel seen mbir ñuy sukkandiku ci loolu di wane ne ñun yaatu nañ fu ne am nañ fa xeet yu mel noonu yu tasaaroo la yoo xam ne ña koy def dañuy wan nit ñi ne leen ñun am nañ fépp su ko defee fu ñu ko gis jàpp ne du fa yaatu la donte sax ñu bari ci nit ñi mën nañu bañ a xam lu mu doon xëy na amuñ bàkkaar ku ko xamul doo ci am bàkkaar waaye koo xas xam nag la gën mooy nga bañ koo jëfandikoo ti ndax bu leen dimbali ci mbon ñoom ñu bon lañ di bëgg a tasaare seen mbon googu di siiwal seen bopp ko kenn wër leen ci jàppale ndax temps woon ci bàkkaar la te loolu borom bi da ko tere ci alxuraan karim wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax dagan na nit jox la dara di la ko jaay loo ci misaal mu ne jaayal ma ko 10 000 mais na nga dem jaay ko 12 000 jër 2 000 muy laaj ba xam loolu dagan na. bu fekkee da ko wax ne ko de jaayal ma ko man 10 000 la ci bëgg lu ci teg yàpp mu leer su boobaa dagan na waaye bu nekkoon 10 000 la ko jaayale nag buru ko weesu 10 000 ndax jaayee ga lu weesu 10 000 mën naa tax sax du jar kon na ko jaayee lim ko sant mbaa boog moo xam moom lu leer ne ko nangam bala ci bëgg man boo amee lu ko ëpp nag yàpp moom bu dee lu mel noonu dana dagan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jottali ci julli luy atteem ci mazhabu alimam Malik. ci mazhabu alimam Malik jottali lu dagan la waaye nag li gën mooy ilimaan di wax ca kaw nit ñi dégg su mbooloo mi bare nag wala yàlla nattu kàddoom suufe am ko koy jottali ngir nit ñi mën a dégg ilimaan loola lu dagan la ci mazhabu alimam Malik waaye li gën nag mooy ilimaan di wax ca kaw moom waaw fi nga xam ne nag jottali noonu la tudd mooy lu jotut bu fekkee ne jàkka ji ilimaan li muy wax ñëpp dégg nañ ko nga xam ne jàkka yi suñ jàkka yi la moom li muy wax ñëpp dégg nañ ko loolu kon jottali amatu fa baat ndax lu jotut la ñuy jottali waaye su fekkee ilimaan day wax ndànk nag ba tax ñi ci ginnaaw dégguñ suba dagan na wut kuy jottali moom la tudd jottali la tudd kon su jotut dagan na am ku koy jottali wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tëblu am xar fay ñaari junni ñu tëblul ko am xar ngir mu mën a am xarum laadu mu ne nag xar moomu ñu fay tëblu ko ndax doom jëfee juddoo mat na tabaski. tëblu dañ war a njëkk a leeral fay ñu tëbal la dagan na ci masab Malik ci sartu ñu tënk ko ci waxtu mbaa ci ab lim waa daal na ko yendoo tëb wala na ko tëb nangami yoon ñu fay la nga xam ne duñ ci sart ëmb li ñuy tere mooy na ko tëb bu mu yem ndax loolu gën xamul kañ lay doon waaye nag sañ na ne na ma ko tëbal ñetti yoon ma fay la nangam sañ na ne yenn moom ñetti fan di ko tëb bu ñetti fan yi jeexee ma fay la nangam loolu moo ci dagan su doom jooju juddu nag tëb xarum mat tabaski moom xar mi la ñuy xool rek ndax mat na at bu dee ci masab Malik ngir xar mi mat tabaski faw day am at te bu manqué yenn ayib yi nga xam ne day tax du mat tabaski di soox wala mu am cër bu manqué wala mu wéradi gu fës wala yooyu ñu wax bu muccee ci yooyu nag mat na tabaski wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na yi ñuy defar nga xam ne dañ koy solal boobu mel ne nit muy laaj ba xam jaay ko dagan wala daganut yooyu de loo ci xam ne defar ko daganut jaay ko du dagan te mooy lépp lu am ruum nga nataal ko nataal boo xam ne day am takk ndeer daganut allahuma dañ caa dindi loo xam ne mënta dund ci lul loola lu mel ne ñu defar ko bañ a am bopp ci anam yu mel noonu borom xam-xam dañuy wax ne dagan na su boobaa waaye su fekkee day mat sëkk lépp na ci moom jaaduwut ab jullit di ko defar sax nag boobaa nag jaay ko du dagan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kii nga xam ne day jiite waaye nee na xaraf yu ñuy wax tuwaat daal nee na mënu koo jàng laam la koy jàngee wala laal lii na lay wax mu laaj ba xam ndax kooku mënees na ko bàyyi mu jiite loolu day dugg ci biir li ñuy tudde laxn ku yàq ci am njàng wuute gi ci am ndax mën naa jiite ak ku yàq ci fatiha wala mu yàq ci saaru yi wala day yàq buy soppi maanaa wala bul soppi maanaa wuute yu bari la waaye la ca dañ lëngal dañ sukkandiku ci mazhab bi mooy
ku yàq bu jiitee julli ga wér na bu fekkee teyu ko ku yàq ko tey nag moom julleem baaxut ku roy ci moom sa julli baaxut waaye bu fekkee da koo tëlee wala daa juum julleem baax na ña topp ci moom seen julli baax na waaye nag jiital leen nag moom bu keneen amee dañ koy tere ñooñu bu keneen amee waree su leen a jiital waaye bu keneen amut mën nañoo jiite bu keneen amoon te jiite it nag julli ga dana baax moom julleem baax na ñam jiite seen julli baax na loolu mooy mazhabu al-imam Malik waaye ñu bàyyi xel ne yàq yooyu nag du rek jàngee ko laam waaye am na ñoo xam ne daal lañ jàng wala daal lii na la ñuy wax du xëy na du wala laal lii na waaye du wala daal lii na it nag yooyu yu ñu war a jàng la xëy na li nga ginnaaw du ñu ay arab am na ci xuruf yoo xam ne yombiwul noonu moo tax du yomb ñëpp waaye ku ne nag rawatina imam war nay góorgóorlu kem kàttan góorgóorlu ba fa mën a yem nag la ca des moom dañ ko koy jéggal incha allahu taala wallaahu